rajim bismillahi rahmani rahim waaw wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya himmat shaykh udrana bi asal ma'adari wal ta'atufi bi nasratin tatasir mu ne waaw geerul islam mas fay jox waaw wama saala jogut alxarbu guerre dëgg la bayna woo digganteem wa bayna aada ilaahi ak digganteem noonu yàlla ya sa jaalan de baak sa jaalan wala si jaalan bi maanaa dañuy jukki baak tey ma sotti ñu jukki baak ëllëg nga sotti dëgg la bi maanaa arab yi gañe yonent bi gañe tey ëllëg ya noonu ya gañe dëgg la su defoon yonent moom doo nga may gañe saa bay naaxu dëgg la waaye dañuy duma tey ñu kii ca suba sa ñu duma leen dëgg la moo tax damay wax ne xeexu Hunayn dëgg la yàlla daf doon tarbiya saaba yi wa yawma Hunayn is ajabatkum waaw kasratkum falam tughni ankum say an dëgg la loolu nag pour xam leen ne man xeexu fii du xeexu nit dëgg la yéen xeexu leen falam taqtuluhum walakin Allah kon nag yow julit bul dem mukk yow xaarif bii gis nga xaarif moo xaarif yi ne ñoo moom xëy net li yooyu dëgg la xam na ne gàmmu xaarif ñoo ko moom dëgg la bi maanaa xaarif warta gis boppam ci bit li muy def bi ne man la tey kuy nangam rek taa yoo xamee ba dem ba ne man la rek yàq nga liggéey dëgg la man la taa yoo ko waxee yàq nga liggéey bàyyi rek borom yi fi naan man la man dëgg la kon nag li lañ fa nekkoon huwa moom yonent bi ndeysaan almansooru mooy kay dimbale ka fi jëmee waxa yi ci mboolem tàbbi dëgg la bi maanaa fépp koo xamante ni problème am na mooy waxa yi mooy jaloore yi waaw moom lañ dimbalee xaqiqata ci dëgg-dëgg même buñ leen gañee dëgg la moom lañ dimbal waaw loolu moom dëgg la su gañee feeñ ne suñ ko gañee moom lañ dimbale xam nga lu ñu dimbale mooy nga def fot ñu wan la sa fot bi bu ëllëgee fot bi da ci am problème xam nga léegi soo dikkee def examen nga daanu nga xam fi nga daanu bu ëllëgee ñu def examen nga admet kon daanu ga moo la dimbale kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullit moom du am gàcce mukk dëgg la buñ ko gañee moo gañee su gañee moo gañee dëgg la kon nag moom yonent bi moom nekk ko gañee fi jëmel waqa yi ndeysaan xaqiqatan wasaaka loolu xat mun lu war la laasi mun lu taxoo la ak moom loolu dafa nekk lu war lu taxoo moom léegi laasim fa in saxaara bu fekkente ni feeñ na bi maanaa nga ñaay la bu fekkente ni bi maanaa ndimbale loo xamante ni feeñut mooy ndimbal luñ la gañe xam nga kooku laasim la feelu laasim la dëgg la dafa nëbb xam nga laasim mooy dafa fa in saxaara feeñ baana bu fekkente ni moom moo gañe foofu moom dégg nga noonu la waaw wa ilaa fa damirul mustatirun istatra dëgg la léegi daal benn mu ngañe ngañaay loo xam ne gis nañ ko su feeñee su dee ngañaay loo xam ne dañ koo gañe te gisuñ ko kon fa damirun istatara damiru mustatir kon nag moom damiru saayir ak damiru baasi ndaxte kuy damir mooy kan benn waay benn waay rek mooy damir huwa damiru qaybu la anta damir la mooy damiru mustatar kon qaybu mooy damiru mustatar anta damiru na nga damiru mustaar la léegi nag moom lu ci mën a xew moom damir ba damiru huwa ak damiru ant le ana nasra ndax dimbal xenda naas ñii rubama la yàqoonu ba du ma nekk foofu moom am na suñu ndimbal indi laay falaaw de léegi-léegi nit ñi di teel ndimbal fa loo xam ne fa ñoom nekkul ndimbal falaaw bal moom kay rubama yàqoon lépp bari na mu nekk sax am na suñu ndimbal indi naas fa nit ñi xis laa na ndéggaa ci indi laay fa yàlla léeg-léeg nga am ndimbal loo xam ne ñoo xam nga victoire ci kanam nit ñi waaye xam nga gàcce ci yàlla te mooy li ma xam nga léegi sëriñu tariya su ne ma ngay xeex ci gàllaaj moom mu foog ne moom moo gañe ci gàllaaj kam doon xeex mu gaañ foog ne xam na ndam waaye gàcce la ci biir gàcce la
ah gàcce la de. bëri na loolu xam naa ci ndam amuloo ci ndam la nga ci am ndam gàcce la nga ci jëlee moo tax bëri loo xam ne xam nañ ne ndam lañ ci kanam yàlla dëgg la waaye gàcce la na ci kanam ñi dëgg la. waaye nag wa maa yaqiluha du ko xam nag ndeysaan illa al aalimoona al aarifoona la ci bëgg a wax ndeysaan. li ma la wax nii borom xel boo xam ne xa gañ ci xam-xamu ràññee moo mën a xam ne léegi-léeg ñu ne diw xam na victoire dëgg la ndeke victoire ba du victoire victoire wa gàcce la dëgg la. xam nga léegi tey ngay propagande de wax naan maay ba yàlla jox lay nit ngay tiitaroo ñoom nit ñi waaw yaa ngi foog ne nga yore tiitar la waaye gàcce gu rëy la dëgg la. ndaxte gàcce gum lay jël istabara allasina ittaboo min allasina uttubi'oo dëgg la. fàttalikul ba si keroog waaw bés boo xamante ne ñañ toppoon di kilifa ya ñoo naan yàlla hee ñii topp ñu du dëkk dëgg la. kon gàcce di kën di dëgg la. te yaaka bëri woon ndam ndeysaan. xëy boo xootoon gàmmu dëgg la. xëy boo xootoon siyaare xëy boo xootoon màggal xëy boo xootoon daje dëgg la. xëy boo ne daje leen ma xaalis lay daje waaye yowmal qiyaam day keroog la ndaje bay tas istabara allasina ittaboo min allasina uttubi'oo waqar awul xasa fekk na caaxaan jeex na kat gaay ndeysaan. bu leen fi tudd bu ma nut xaw ma leen kon nag ndam loo xam ne fii la day waaye ndam la du ndam fële waaw waaye nag wa maa yaqilaa illal alimoon subhaanallah dëgg la. seet na ki nga xam ne afa moo nëbb asu oona mbir ya dégg nga su oona hikmatu wala dafa war doon def alif ak laam waaw su oona hukmihi waaw ay problème atem moo ko nëbb waaw wala hukmihi wala hikmi loo ko jox faan waaw waaye alif ak laam bi daal moo fi baaxul moom moo nëbb problème mu atem wala xereñam lu tax li kay yuhayyi waaw pour li kay yuhayyi anna waaw pour mu mën a dimbale alxufaatu ñi nga xamante ni ñooy gardekat ya aljamma ñu bari ña dëgg la. moom moo ko def pour mën a nëbb ñi nga xam ne ñooy sàmmkat yu bari yi mu nëbb leen li kaw li dëgg la. mu nëbb ko nag dëgg la. diw de yonent bi day gàcc gi ñu bisee tey moo gaay ma duma nañu duma yoo xamante ni nga ne yonent bi xam na gàcc de daa wala gàcc am yonent bi xamul gàcc moo xam. yow yaa xamul dëgg la. waaye kii victoire la am mooy jëfandikoo na santaane bi yàlla dëgg la. la coono ba rëy décoration dëgg la. ndax loolu ndam kay. ndam bu rëy dëgg la. saay yéen jëfandikoo nañ caay ba ne gañe nañ gañewuñ ndaxte ñoom dañoo jël caay dimbandikoo caay ci kaw caay te woo gisaaw sa yeetul bàyyi leen foofa kañ caay ga dëgg la. dëgg la waa mu ne wa ma zalika nekk loolu ilal ma dégg nga ilal mahi dégg nga ilal li yu mahisa ilaa li yu mahisa gis nga kii moo tax ilaa li yu mahisa waaw lu may na ràññele gis nga li tax yàlla ilaa li yu mahisa lu may ràññ allah yàlla waaw alxaqaqa fi qulubil mu'minina dëgg la. xool yi ñene gëm nañ waaw bu la xool yi ñene gëm nañ waaw lay seet dëgg la. boo ne gëm naa ñu ne waaw baax na bu mbir mi neexee day neex naa gëm moom yomb na dëgg la. waaye gëm ca tàng ba maa indi tàng bi ñu duma leen duma yu métti dëgg la. keroog nag laa xam ne ñi nga xam ne dañ mën gëm nañ te ngëm du dëgg ci ñoom dëgg la. maa indi kon nga ñu andi victoire ñu gañe leen defuma ko lu mooy loolu rek loolu da nga tax a defat kon examen laa doon def dama doon examen dëgg la. soo amee ay élèves élèves ne yëpp nag man góor laa man koy misee dëgg la. yaburaaw acca examen dëgg la. keroog bu ñu nee examen ñu xam ne nekkoon seen kër jàngul waaw kon nag def ma ko idaal yu may sa allahu alxaqa fi qulubil mu'minin dëgg la. wa yubtila mu yàq nag waaw asaaral jaahiliyati yi nga xam ne moo jeexit jaahiliya waaw jikkoy jaahil yi nga xam ne moo desoon ci yenn saaba yi waaw loolu laa bëggoon a jeqi pour ñu xam ne ndax seen jikkoy maam yi lañ topp tey ñu nekk seen bàndiga gis nga bëri na koo xam ne dugg na ci lislaam dafa gis neex yi ci biir lislaam mu ne naa ci wàllu si ndax bokk ci neex yi dëgg la. léegi nag naqar yi bu dikkee nag ci ngay xamee nag ñi fi neex taxoon dikk dëgg la. saa yi xamoon ñu defa fii kay gisuma fi lu ko jar toog
nit ñi def ah nit ñi doon nañ ñëw suñu mbokk wolof ne ko xamal fa nga jëm. nga waxin yooyu. waxin naa fekk la. yàlla moo def fekk ñi juddoo raw la. yaa waxin naa fekk la. waaw wëññeeku du gën dama gannaaw jaan yooyu yëpp waxin wax arab waxin wax arab waxin wolof yu bon na dégg nga waaye wëññeeku ci dëgg. day dama gannaaw jaan moom. dëgg la waaw nekkoon ci fenn nag wëññeeku ja moom baax waaye nekku ci dëgg wëññeeku ci ñoom nag naa fekkee ñoo xam ne keroog ba nga xam ne tàng na Badar tàng na dina ko dégg nga maam ñi naan xiyee xoolal ñi nag ñi nag ñi seen dina kii ne yawmul ahzab bu ñu waree coalition yi keroog lañ xam ne nag la ñeneen ña gën nag moo tax yàlla dafay def passeport yow ma Hunayn am nañu feeñ génn yawmal ahzab am na ñoo xam ne dañoo génn bisa Badar am na ñoo xam ne ñett yooyu dañoo tàngoon ñutti ak lan ak ñeenteel bu mooy lan mooy xeexu Tabuk ñeenti passeport yi passeport nañ ko gars yi ci lañ xamee nag ñi dëgg xeexu Tabuk moo ci mucc moo tax loolu l'islam bi jóg de passeport maanaam di tànn ba jël ñi nga xamante ñooy fóori yi ñi nga xam ne ñoo jiitu nag kon nag wa yubtala asara jayrati wa shirku ak bokkaale gi nekk wala wa shirku bokkaale fil qulubi moo def ba tey pour ràññetle bokkaale gi nekk fil qulubi lu tax lii halaka pour halaku man halaka xaalaku xan bayi na ci lu ko wér wooye yaa dund des man xay yëkku dund des xan bayi na ci lu ko wér waaw damaa bëgg nag ñii dund ci dëgg ñu des ci dëgg ñii dund ci fen ñu dee ndaxte koy dund ci fen dund fen dee la koy dund ci fen dangaa dee même boo deewul koy dund ci dëgg même boo dee yaa ngi dund wala tahsabanna llaziina qutilu fii sabiilillaahi amwaatan bal kon nag même buñ daggoon ci sabaat ci dëgg ñu ne dee nga deewoo de kon nag man maa def loolu maa ràññetle li nga xam ne moo nekk ca xol ya ak bokkaale bi nekk ca yomu li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin wa anna Allaaha naka Yallaahu la samii'un mooy dégg xabaar yi aliimun mooy la xam maa nekkee nii ak saaba yi ñuy xeex de gañaxante ñu leen de gañe ñu gañe gis nga li ñu fi daggee foofu de xaata jaa ba dikk nag am nasru kañ joomal foti nii lañ nekkee xeex tey ñu duma leen ngeen gañe ngeen xeex suma ju duma leen saaba yi noonu lañ fi nekkee xeex gañe tey xeex ñu gañe leen tey xataa jaa ab dikk isaa jaa nasrullaahi nag ba nasrullaahi rek ba yëpp ba dikk waaye ba nasrullaahi dikkee nag coow di jeex moom moo tax xeexu fëtu Makka ba mu amee ci la li yonent keroog la jeexal nag yàlla kay fi nii dégg daw rek ku ko dégg ne daw leen dikk na kon nag ataay jaaba dikk nasru ndimbal kañ yow fati Makkata baxda anna saabata la gannaaw ba nga xamante ne àndoya fil xaami ca at ma àll si nga xam ne xal fatu di ko jiitu fatu lu jiitu atam fatu ma amoon na ci sa waxaa tàddoon na zilzaalun yëngu-yëngu shadiidun bu tar fi ba'dihim ci ñenn ñi lu jiitu amal fatu problème bu rëy am na ci saaba yi ndax lan bañ dikkee na dañuy aj ci màkk ñu wan leen ne da ngeen dugg màkk yéen wan ko yàlla wan ko da nga dugg màkk comme ne ko jàngi sóot fati ñu dikk ba ci Hudaybiya ñu def sulhu Hudaybiya ñu ne léegi da ngeen de d'accord ngeen dem ba diwén bu ko defee ñu ñu abal la dëkk bi nga def sa omra saaba yi naan waaw ñun de ba ñuy bàyyi ko Medina la ñu diggoon mooy yàlla yonent moo jox ne gis nañ yàlla war na ma ne dañ dugg màkk gis nga ba tey foofu ba tey musiba la ndaxte boobaa kañ da nga dugg màkk ci ban at waxu ren waxu déet waaye kon nag kii jiite moom doo ko bàyyi rek li mu ko gis li mu ko waxee rek moo tax fi yar bu am solo yàlla won na ko ne yonent bi da nga dugg màkk insha allahu amin muhalliqin wa muqassirin ñu dikk nag ñu naa ca dee du ngeen dugg moo tax gis nga li ka am fa moo jàdd di tànn di segg la ilaha illa am saaba yi na commencé na mer
fekk boo xam ne ñoo xam ne yàqam si ñoo ñibbaat seen kër ak xam ñoo xam ne yàqam si ñoo duggaat màkk ndax géej ñu naa ren nag da ngeen xob ba déwén day wax rek déwén ni lay demee rek natt bi ci lay ñëw natt ndëkk maa ngi lay wax loo xamante lii misri yi waaye misri yàlla yàlla gars yi ñu ci passe misri rek ñu ngi passe douze dama ko fàtte départ waaye passe douze dañ nekk rek ci digg bi dégg nga nag mu ne la jiitu atam fatu màkk at ma ko jiitu woon waqaha silsaalun sadidun fi badil seen ñu ne ko misri lu tax mu ne la àndagum ndax ñoom kaanu nekku nañ yéesu noona di jort annal fat annaka huddega yàqoxoo dina tabbi bi zalikal xaami xaat mi dañ foogoon ne at mi ñu xaj si ci lañ foogoon ne ci la ñuy duggee mag laakin waaye bayana biral na allahu yàlla ala elama kat fi adami wuqul fat yi la tax ñàkkaa xam ak fatu ba fi zalikal xaami ca boobee xat la tax yàlla arrêté guerre ba dugguñ màkka ñoom xamuñ ko waaye yàlla wax na ko ñi ne misri nu ko yàlla waxee mu ne bi qawli taala walaw laa rijaalun ba taxaloo nag ay góor ay gaay mu'minoon yoo xam ne xam nañ imaan nekk ca biir màkk wa nisaaw ak jigéen mu'minaat yoo xam ne gëm nañ nekk ca biir màkk lam ta'lamuhum yoo xam ne xamuloo leen koronoo bàyyi dañ jënd dégg kon gis nga ko secret ngi fii benn secret kon li tax yàlla arrêté na bu leen dugg ren am na bakkani góor yi moominina ak moominaat yu sooy mag gis nga fi ne yàlla bu naroon bombardé dëkk bi yàlla nañ ci yàlla musal bu yàlla mu naroon def ci dëkk bi musal fekk benn moomin mi ngi ci wala booyun moomina mën naa tax mu baal leen kon na ndeke yàlla tax waa Makka bombardé wu leen ca at mooma moomina ak moominaat yi nekk ca biir Makka tey waa saxaaba yi xamuñ leen moo tax mu ne déedéet bu ñu dugg ci at mi dem muñ leen ba at moo xam ne ngeen dugg du ngeen xeex ndax ñooñu sowe kon bëgg a sowe dakk bakkani moomin yi ci la sowe la waa Makka ba tax xeex amul loolu nag lu am solo ba fi may wax ak yow nii tey sur boobu ngi des fii ci àddina bi tey di des mukk tey ñun de xam nañ groupe ba ko yore tey groupe ba ko yore lii léegi xam nañ ko ci lu wér kon nag bu taxawlo nag ñooña aaya ba daan leer ko nag kon nag fa alim naa xam nañ ñun ñoo xam ne ñun ña fekkuwut misiri mooy wax de taalibe benn waay boobu nga xamante ni gars yi koy xas taalibe benn waay ba nga xamante ni ñoom xam moom du seen morom gars yi mu ne fa alim naa xam ne an laa na yàlla yàlla moo xam woon na ñun jaam ñi laa na la moo xamuñ dara loolu fii lañu war a xamee ne yàlla xam ñu xamuñ kama xaala taala walaaw yàlla yàlla moo xam te continuer day continuer xam wa antum yéen laa taala moo na xamu leen te ngeen da ngay continuer ñàkk a xam moo tax ñu def ko mu daanoo kat moo tax ñu def ko mu daanoo yàlla mu daanoo bu nekkee ci yàlla doo ko fi ne dana xam si dafa xam-xamam te dafa continuer ñun suñ ñàkk a xam dafa continuer moo tax yàlla moo xam na xam gu continuer ñun nag laa taxawantu ñu nag laa taala mën a xamu leen te da nga nekk jaayil feeg ñi ci xalqiya wama saalati jogul nag alfutoha ubiya te tasaayadu da doolee ko wal kufri kéeféer yan xaaru bi bàbbee koy daanu ñii nag gannaaw fotu Makka ba amee lii moo fi am waaye dama lay wax ne fotu boobu mooy fotu awaliya dama lay wax ne xisa awaliyaat yi moo lay jàngal fotu aaxiriyaat yi fii ak man laa jël xisa bu njëkk yaay fii ko xisaab tey déggoo alquran moo tax alquran firi ko dafa dansé dañ koy firee dem ba tey du dem waaye da ngay seetlu yow fi ni nii bi nga xamante ni te nga maam coow laa ngi dikk ba nga xamante ni ba ci wilaaya bi ba ci nga xamante ni mooy xilaaf ba ci da nga maam ba ci bañ dema ci bañ am fanweeri at fatu dikk ci nga déggee fi ne guerre yi ba indépendant yi réew yëpp ci la àddina commencé da nga maam kii ci la àddina commencé au développé léegi économie mondiale kañ la ubbeeku gannaaw guerre 39-48 guerre mondiale gannaaw ba mu passé ci la économie mondiale ubbeeku kon nag
ñun jàng nañ lii jàngewoon ko ci démboon ja ci bii nii tak waaw bu démboon ba ci bii lañ ko gisee nag ndaxte bii moom bu sax la ba mu passé ci la réew ñu ne al afriqiya lil ifriqiyin al ifriqiya lil ifriqiyin Afrique africain yi ñoo ko moom wax dëgg na acca parce que xaal yow yo tati silli Muhammad acca bu la neexee bu la naqaree ci biti ñen ñëpp ca biti afa leen ñu kon nag fii la commencé wallahi tatasayadu wal kufri yan xaaru hatta balaqa ba mu jot a nihayat fi nga xam ne mooy yemaloo kaayam waaw maa saa la jógot al islam l'islam waaw fi oluwin ci kowe waaw wa sharafin ak tiranga ila yawmina ba suñu bis xaasa bii nga xamante ne mooy yowmul xilaafa nii la fi nekkee rek da gën a yokk rek ci kaw a kaw ba mu daal di nga diinu bi fay di yenaalu diini rafali waaw drapeau dina moom pour mu taxaw ci dina bi ci fii la ko amee ilaa yawmina xaasa wallaahu laahu nag bi ngeen di dégg bil am ci démboon waaw huwa moom allahu mooy allahu al aana léegi wala yow mi ak tey jii benn laa ko da ngeen daa bëri font rek waaw léegi nag tawhid bi nga xam ne mooy tawhid daa iman tawhid daa iman dappet ka nga waxoon ne moo fi nekk ci keneen ko doo fi gis keneen ba àddinay tukki ba àllaaxiray taxaw bañ dugg àjjana doo fi gis kenn lu may kenn ka ndax ak am ana ko man 7 milliards yi fi nekk te 7 milliards amu de benn milliard amu fi sax bu ñu bëgg a la xam ne abal ñu nag ci boppam yow laa ci boppam bu ñu bëgg a la xam ne ko abal ñu nag ñu nag dañ bëgg a dellu foo xamante ni moom caa xaw dañ fi ba indak dégg kon nag nii la fi lislaam nekkee ilaa yawmina asa wallaahu bil amsi wa moom allahu al ana wal yawma wa baadu dégg wa baada doful iman waaw gannaaw ba nga xam ne am nañ faiblesse su ngëm waaw fii xuloo bi ci xol yi saar la feeñ al faydu al ahmadi koy li ma wax nii gannaaw bañ demee ba xam ne faiblesse su ngëm dugg na nit ñi ñuy guerre 39 40 waaw tubaab yi jóg nag pour da nga maam xeex l'islam jóg nag jël ay 50,000 volontariat ñu jël leen ñu dugg ci diine ci dem ci réewu arab yi jàng alquran jàng arab jàng ba mokkal ne jullit lañ waaw te dégg naa di liggéeyal nag Angleterre ak France da liggéeyal franc-maçon yi ñu tas leen indi leen Sénégal ñu ànd ak nga ma bi nga am indépendant franc-maçon chian xaadiyaan ñoo indépendant Sénégal ñoo bokk juddoo fii te xamoo ci dara dooful iman am ñu jël nag ne leen yéen jullit xeex leen nag ñi nga xamante ni mooy ñu fi nekk ay sotu yonent bi duñ ditu dara ñu am indépendant daane lépp loo xamante ni maa ngi koy am benn kii ma documentaire boo xam ne barki de mooy jaay ba nañ toogee Arabie Saoudite na nga xamante ni waa Najd yi bañ ko daanee daane lépp loo xamante ni mooy shiar boo xam ne mooy wan ne yonent bi war na fay feeñ loolu nag dooful iman daal di am saara la feeñ alfaydu al ahmadi ji fan la feeñ ala yeddil xaatimil awliya ki nga xam ne yu ma yëddu xaatimul awliya lu tax muy xaatimul awliya xamul ne moo dikk terminé wilaya ndaxte mooy martabatu wilaya bi mu dëkk def liggéeyam boo gis nga nit ñi dañ fa ne bàyyi nekk gi mu fi nekkoon daf doon liggéey déedéet kenn ku ne sa martaba moo lay liggéeyal moom la la koy xamal fa yaxtimu Isa laa yakunu wilaayatan baada mamaatiro fal xayru yufanu bu Isa moo dikkee mooy def xatmu daal nag kuy Isa loolu nga xam luy Isa laa yakunu wilaayatan baada mamaatiro yi gannaaw boo xamante ni ruuxu ko dem na léegi nag wilaaya Cheikh Tidiane foofu la jafe laa yakunu wilaayatan baada mamaatiro fal xayru yufanu ñu jël ko rek léegi nag kooku nag ñu tuddee ko nag denc ko bañ ko dencee nag fa yaatil masihu wa rijaaluhu bi diini imaamin hasibiyati hunaalika amal bii nag masihu la waaye waxul nag ko masihu mooy faydu bi moom
bii mooy xilaafa du xilaafatu mooy masiitu waaw xinsa wit nag xilaafa mooy terminus u yaakaar ma wilaayatu ahmadiya bi maa la ko wax de ku bëgg a dégg ma yaakaar ndax lu tax nit ñi dañu war a jàng lan mooy masi mas ngaa dégg ku tuddee doomu masiw lu ñu tuddee seen doom yi xinsa asma ismu mustarak la waaye kii nga xamante ni moom dañ ko inventé ba kenn mën ko tuddee si doom xam na ne kii dañ ko interdit ba kenn mën ko tuddee si doom masumaa gis ko tuddee doom masiw xanaa masiw daa jàll daa jàll moom dafa doom waaye masiw daa jàll bu dikkee moom dañ koy inventé dañ ko rey moo tax dafa tax fi nga tuddee du doon waaw kon ndax xam nga lu tax masiw bii ak masiw dajjal lu naqaree dajjal waaw xam nga nite makkaana moo iblis dañ nekk ci makkaam boo xam ne makkaama nëbbu la falama janna alayhi laylu janna mooy nëbbu mooy nite ak jinne dañoo nekk ci makkaam boo xam ne makkaama nëbbu la kële nag xam la leen rawante moom maqaama jinneem bi maqaama suul maaniye bi fa la leeram nga xenu safara wi keneen dafa am ñaari faas yi moom nit waaw nit dafa am ñaari làcc yi jinne xamul lu mooy benn làcc bi nag mu wéet làcc bi nga xam ne moom la nit amee moo tax mu kasa mu xala ko nit nag mën a xam xàqee bi xalqee bi moo tax mën a régler affaire bi kon nag nit jinne la daloon xaqaayiq yi benn làcc lañ xaqaayiq yëpp benn làcc lañ xam mooy xaq rek mën nañu xenu amaana bi jinne ba mu yore moom làcc bi yore mooy làcc bi gën a bon mooy làcc bi nga xam ne mooy xalqee bi mooy mënta xenu amaana bi nit nag moo dikk boole mën a ba nag làkk xaqee bi ak xalqee bi ñu ne ko nag acca insaan xenu xamalal insaan inoo kaana fii nag fa àqim léegi nag xam nga lu war a sant fa àqim mooy fekka li diine way ne anifan fii taratalaay alati fatara naasa insaan la bëgg a wax mooy naasa moo tax yaa insaan mu ne zalika kul naa zalikal insaan noonu niñ nekk ci aadamiyatu bàyyi ko ci benn basariya dellu ci benn basariya noonu la benn unaas yi noonu lañ bàyyi ko ci benn insaan faaqima wujookum henda kulli aha xamal nag ni war a ko kay xusoo siin da ko henda kulli man ngaa def jàkkaay àddina bi yëpp kon ñaan yéen jàkk la la wax moo tax ku nekkul xaalis ba nga dugg fii doo dem mukk waaw waaye gars yi buñ bi nekk rek dof loo yomal kaam na fu ne yàlla dafa xaw déggul arab waaye yàlla déggul arab bi xam nga su fekkoon ni mooy sol yori rafet yàlla ku ko dàq albisoo zinatakum wasalloo henda kulli masjidin waaye dem leen jëli sa lu rafet la nga am ci jàkka ja demal jëli ko lu rafet la ku soo def henda kulli yow dekkul fi yow henda ca jàkk ba la nekk xanaa nit ñi dégguñ arab henda kulli masjid xanaa dañ déggoo sarfu samaan ak sarfu makar waay la nga xam ca jàkk ji di sa cër ba ca masjid ba demal jëli ko ana ban cër la demal ca masjid nu ko wax jëlee fa sariya moom ngay tàllu de ndax jullit boo xamul sariya ndax dañu rafet boo génnee rek bokkatoo ci dina ji te it say mbokk ji dañ lay rëbb te nag yéen dañ ñoo la gën a bañ boo demee ci masjid yu laaya demal jëli sa tariqa soo ko deful ne man tariqa law doo bokk de doo demee ci masjid yoo xam ne mooy xilaafa demal jëli fay dume kon nag lii mooy siinatu henda kulli soo ko deful boo fi indi soo de waaw soo ko defee nag nga xoddoo yi xaw du ba jëkk nag ba boo demee ci borom sariya yi nga mën a jubóog ñoom seen sariya ba soo demee ci borom tariqa yi nga mën a jubóog ñoom soo mën a dem ci borom xàqee nga jubóog ñoom waaye gis nga benn bu boo ca manqué dikk de xuloo kat xam nga ñi nga xam ne sariya rek lañ topp xuloo lañ fi nekkee ñi nga xam ne tariqa lañ nekk xuloo lañ fi nekkee waaye ñi xam bu boom sariya ak tariqa ak xàq ñoom kay patt lañ war a def moo tax ñu dugg ci pays bi nag te xamuñ mbubb yooyu ñoo ñu indil coow yi ci pays bi waaye buñ soloon képp koo xamante ni waman naala siral Mustafa ak sara samta ku ko xamoon da nga bëri loo noppi de pat waaye kon coow li ko indi mooy ñan ñu ko amul ni damaa bëgg nag nañ dem ñu xam ne yàlla dégg na arab nañ dem ñu defade ko arab ni wax kon nag fii nag bi doful iman amee saara alfaydu al ahmadi ala yeddi xaatimil awliya yi
ah dégg nga war a gis na moom mii nii minal hasadi xañaan maa xañaan yoo xam ne lam yarahoo mas koo gis aadun kenn na xëyroo ko moom ñun de yi xam ne ñun day fekki foo xamante ni xamuñ kuy bàyyi ñun day fa ne wax yi ñu ko wax naan bàyyi nangam laat dégg la maa ngi koy déglu tey mu ne nee na Ibrahima Niass lu dul ëmb na xam ne góor du ëmb waaw waaye lu ne askaneen ko moom da nga maam def na da nga maam nangam day dajale ay nangam jigéen ak nangam ci ay caxan ak da nga ma ay xaj la day jox ñu xaj ak Ibou Diouf ne leen ku jinne waxal da ngay yore xam maa nga yore da ngay mën a xam maa nga yore laar xam ne yooyu yëpp Ibou Diouf moo ko doon toon booba ñoom dañuy wax ne dafa am xamb rajo dégg nga maam njaberkat la gis nga maa ngi dégg waa ji nga xam ne maa ngi ko déglu fan yi xam nga ngeen ko déglu leen mu ne waa ji mu ne dafa ba mu demee ca Nigeria lii la def laa def njaberkat la boo xamante man ne waay waaw mi ngi ak man maan benn barki dama lañ ko yónni nag moom ko sax yónni kenn kooku moom romb na li gaa yi wax yëpp de ma ngi ko jëlee nag ca fa nga xamante ne mooy ñu xañaane woon démb moom gone tey yi dañuy dégg ku ñett man mu bon boo xam ne dafa déggoon démb mu jël xamul ni ñuy nett la ñu ne ko gone tey ñoom ñu ne waaw man dof laa man kay man ku bañ sëriñ suma sëriñ rek daa ko wax nangam saaga moo fi xew fi mu nii kon nag dana gis añaan loo xamante ni lam yaroo gisuñ ko xëyroo kut moom te loolu boo ko seetee xam nga yonent bi dafa am ñenn ñu ko waa nasaraan ak yahudi dégg kii nag wilaay bi mu dikkee nasaraan ak yahudi ak jullit yi xam nga jamono yi Cheikh Tidiane jamono yi waxaat bi ci la waxaa bi tàkk moo tax tariqa yëpp bañ ko seetee tariqa bi ci gën a bi leen gën a lëjël mooy tijaan yi moo tax moom ñu gën a noonu lañ ko yàq ko benn tariqa bon biñ dikkee tijaan yi te amatul problème ñu dikkee nag ba nga xamante ni da nga ndax ca tubaab biñ dikkee nax nañ sofiyanke yi ba dugg bañ dikkee gañe Cheikh Omar Fouti nga ñaay loo xam ne gañewuñu waaye mën nañoo jàll ñu dikkee nag sëriñ si nga xam ne ñoo fi dikkoon nag défense leen muy jamonoy Sëñ Bamba Alaaji Malick ak Maala Jablaay ak ñooñu ñu défense tubaab yi nax leen ci suuf ba ñam 95% ñu ne kon tubaab yi naxaat nañu fi nu ñu leen naxaatee mu ne leen fi jukk ñoom ñi ba seen xalifa yi ñëw bañ ñëwee ci xalifa leen jaaraatee ba dugal Senghor nañ wax dëgg xalifa yi nga xam ne ñooy xalifa yi suñ mag ña ñoo dikk fexe sàngan ba Senghor dugg mañ dikkee nag kon nag léegi problème amaat dégg nga maam léegi nag jamono boobu nag sawaay ne tël nag da waa kaay bàyyi nag Senghor da nga xam ne man maa la man te nga dee fa seen xaalu yeewi tëdd si li mu amati mënoo ci dara billaahi li ma la wax mooy li am na du wax yi ñun duñ campagnal ñun dañuy wax loo xamante ni lu fànnaaral la te buñ nee bu leen neexee wote maa ngi koy wax wote Lamine Guèye ak Senghor du wote Lamine Guèye ak Senghor wote moominiina yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne mooy ñenn ñi la ndaxte laa tëj lu xam ne yóbbu bi laa yoo dana mën a laaw waaw kay ñu dem ne méngoo nag nga xamante ne bañ dikkee nuñ def ñu ànd ak Senghor wacc Lamine Guèye nuñ defaat Cheikh Tidiane si dikk mooy tax wote bañ dikkee bàyyi rek ànd ak moom léegi ñëpp ànd ak Senghor kon nag kii net li waroon nañu net li lu baax yooya bañ a net li nga xamante ne ay waxi saaga waaw kon nag lii mooy li xew li kon nag waa ji dikk nag tey politiciens yi fuqaaw yi waa ngiru Maalik waa tariqa bi waa kër bi nga xam ne moom la ko bokkat bàyyi yow Ibrahima li nga def kenn ma su ko def jël loxo takk ci kii ndaw coow kii li ko añane laakin ma yëpp lay waaye àndoog laaw gam xàndoog yox nii dafa doy xan ma yëtti jëmil xalqi wari li ngay ànd ak mboolem lu yàlla bind bu laaw xànd yow bu yeboo na la mindi fi woon garaaw wala mu yedruhu loolu ko am kenn min fay xay su fi nga xamante ni xoo moom ci jënd boppam kenn loolu wala min xay su at bàyyi jage ñi ko topp ñi nga xam ne ñoo bootoon ci gannaaw bàyyi kenn loolu ne yaa jamono yi booba la jamono yi maa ala jëb lay benn doomam demul soldat Baay Ñas benn doomam demul soldat taalib bi nga xam ne ñoo ko toppoon Baye Mbaye dégg nga Baye Omar Omar Touré Baye Ousmane Ndiaye Baye ak dégg nga maam ak sëñ Aliou kenn seen doon dem ci soldat
déggu la kenn ñu tëj ñu ci doom damañ ci tëj ñu ci doom kafe te jàppante ne xeexul élection Lénine ak Senghor liñ ci lakk ci kër ak liñ ci rey ci nit ñaata ana koo dégg na rey nañ ko ci mbir na ci yooyu te ni bàyyi opposition Senghor kenn opposé ko xeexu Cheikh Tidiane ay téléphone élection Cheikh Tidiane ak Senghor li ci rey li ci dee ci bakkan ñaata la man ngaa dégg benn bakkan bu ci dee ci kër baay lu tax mukk dañ jaar fa nga xam ne mooy jaaree kaay bu moo tax nag ñoom ñi nga xam ne jaaruñ fa bàyyi jaar foo ma jaar ku fa jaar takk ban ñoo tax ñoom ñoo rey am na ñoo xam ne barki de mooy jaar xam nga xamante ne xam ne moom moo dikkoon fii ñu ne dafa doon kii Senghor ñu mujj ko rey sant loo di yëpp ñu ne ko doon dégg waaw loi buñ ko atte Senghor atte ko ñu atte ko rey fii yéen ñëpp ñu ne ko dégg kon nag ñun lii doy nañu ñun de bàyyi loraange dalu ko képp koo ko xam ne topp na ko loraange dalu ci élection yi li ñuy métti li problème yi rëy ilaa yawmina ba ci bés xaasa bi wama saalati jógul faydatuhu wama saalat jógul faydatuhu faydum ba te da nga def fa ma nga naan tëf fi masaarikil ardi ca fenku suuf wa maqaaribiha ak soom faydu baa nga fay tasaaroo ñu naan dafay njaber ma ne waaye yàlla ñu yàlla may njaber gu mel naka noonu ndaxte njaber ñaar la njaberu xaqiqiya ak njaberu xalqiya njaberu xaqiqiya moom la Moussa yoroon moo tax mu daane Firawna kon nag njaber googale bu ko Cheikh Tidiane yoree bu ko Baye Niass yoree bu kenn yoree waaye nga la waaye boo xat njaberkat boobu waaye nag su fekkente ne yow njaberkat yi nga xam ne moom dañuy topp ci ay Firawna ya toppal da ngay daanu rek kon nag bii fay du moom du jogu bi dañuy mukk fi masaariqil ardi wa maqaaribiha walan tasoola du dañ de sotteeku xataa yarisa ba doon na allahu yàlla ar suusi wa man alayha ak képp ku fi nekk rek feeg ba yàlla jël suuf si jël ko boppam nangul ko boppam faydu baa ngay daw woowu moom yàlla nag xayru waarisina moo gën ci waarisina yi bi maanaam waaris xam nga war a saawu ñii doon ñeent lañ laaxu nag moo gën ci ñeent yooyu doon ndaxte doon mooy lan doon ak xilaafa dafa am xilaafa koo xamante ni xalifa par intérim la ak xilaafa ak yaa ko moom lépp xilaafa ak par yaa ko moomali ak xilaafaam yaa ko moom lépp xilaafa ak yaa ko moom lépp gi nag mooy wiraasa bi xilaafa ak yaa ko moomali mooy ñi nga xam ne ñooy xilaafatul xilaafaaw yooyu ñii wax wiraasa bi nag am na ku ko doon nag ci benn baax. déedéet wiraasa mu ne déedéet wiraasa mënut a. di ko woote. ma ne. waaw kooku ke boo xamante ni da koy woote. la lay xamal ne woo boobu du ko kii du ko moom. du ko am. ndaxte lii nii bañ dikkee wa maa ana illaa basharun mislukum. waaw. man du may bashar mislukum. waaw. te Baay Ñas wootewul gannaawam. beneen wiraasa boo xam ne muy dikk ba xamul lu dikk. fa yaxtimu Insa wax na ko de. waaw. yow da ngaa war a dikk na maay Insa. dëgg la. wa yaatil masiihu wax na ko de. kon da ngaa war a dikk na may masiihu. waaye wa yaxtimu xutbu. ndax bind ko. wa yaxtimu waaris ndax dañu bind ko. te Cheikh Tidiane lépp ñoom ñëpp loo xamante ni dikk na yonent bi mu dikk wa taati ala ashaabi mi ngi ñëw. Cheikh Tidiane wa taati faydatu ci sama ashaabi. bàyyi nga wuyu ati yow da ngaa war a topp mi ngi ñëw gi borom bagage yi ku mu waxul ne moom laa jox sama bagage yi boo demee boo ne maa yore bagage yi da ngay nax nit ñi rek bàyyi nga de waxul ne waaris dina dikk sama gannaaw bàyyi de waxul ne man da nga ma xurbaan yi mi ngi dikk sama gannaaw masiyatu ak kuy masiyu nag kan la yow xoote masiyu waay moom boo bëgg a jëli te boo ko xootee daanu léegi dégg nga xoote xeesa dee na di fexe ma Insa rek yow bi nga xam ne Insa fan nga nekk ndaxte xadiyatu Insa bokkut bi daayira ci wilaaya ci bi. dëgg la mi ngi liggéeyal wilaaya Cheikh Tidiane. moom ba mu dikkee nag ci xilaafaam gi. Insa moo nekk dañu insaan bi nga xamante ni. moom moo nekk martabaam bi. martabaam bi la tuddee Insa. dëgg la martaba mu nag bi dikk nag mooy nite boobu. martaba boobu ba mu dikkee nag liggéey bi nga xamante ni moom mot li nga xamante ni moom la kële gisoon. ba mu pare nag xilaafa daal di ubbi buntam nag.
muy masiyatu mooy katmiyatu bi kon katmiyatu moo doon def dégg nga fa yaxtimu katmiya waaw katmiya doo ko ubbeeku nag dëgg la ñu doog a jàll nag muy masiyatu léegi gis nga nit ñi jànguñ téere yi jànguñ amuñ iman bakkan na leen di conduire moo tax yàqu bëri dëgg la kon nag ku oote na oote ñun de boo dikkee fii xam naa ne moom ku génne suñ dërs bii boo dajee yow nga noppi wala ñun buñ nga yow da nga noppi wala soo noppi da nga am gàcc wér a wér ndax dañ la indi ndax xam nga ñun boo gisee ñu doy waar ñun duñ wax ci ay WhatsApp yi de tontu kii ak waxam ci kii keroog bu wax jotee rek ñu wax la nga xam ne yow xam nga ne mosu nga wax dafay naan rek yow ñu wax waaye nag pour da yàq dara bàyyi diw de wax dëgg daw naa nga loolu ñun duñ ko def ndax dana am sutura tuuti boo xamante ni tax na waaye nag keroog boo attaqué bu lay jàmbaar dalalee ba nga dikk ne oustaz gi ni wax du dëgg ah ñu ne waaw d'accord léegi nag téere yi day la ko wax ci téere sàngam paas sàngam yow nag ni wax ci ban téere ba ko teg waaw loolu de bàyyi de du xalifa bi yàlla bàyyi na ànd ni xalifatu moom la wax de te ba Cheikh Tidiane moo wax de maa xalaftu baax di xilaafi kon Cheikh Tidiane moo ko dekkale woon benn góor a ngay ñëw si dana feeñ ba ñëw Cheikh Tidiane moo ko déclaré woon kon nag lii yëpp kim taxaw moom du moom moo déclaré boppam dañ ko déclaré woon laata mu ñëwoon waaw yow nag ku la déclaré yow ku la déclaré yow yow kay Iblis moo la wax na dëgg nag Iblis moom suma la aatiyanahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aydiihim xam nga sama aydiihim lu tax mu mujjee ndaxte yow boo paree Iblis boo jëlee sa ñett yi nga xam ne moo la new moo ci xaqiqa moom lay tëj su ko defee mu ubbi la bu yoo xam ne ba buntu xalkee bi yow nga liggéeyal ko doo mën a dem de jërë min an bay dim ay dim wamin wan kon loolu tax muy taxe ñett yi mooy sa ndëgër laay ñett yi boo ko du ko tëjee fii moom moo la fi ëpp doole da ngay dem rek waaw nga dem gauche ba nga fii nag parti gauche nag man parti gauche la waaw parti dóor waat ngir moom yow ci ngay ko jënga sa parti nag dugg nga sama kër léegi nag tëj leen ko rëpp duma leen ko am nooy na nangu li ngeen nangu rek waaw mu ne nangu naa jaru ko kon nag faydu baa ngi noonu yàlla noonu la fay desee atayer sallahu al ard seeta li la xamal ni ñii ñoo xam bàyyi bi mu defe ne ci aussi am li mu njëkk a wax walaahu xalifati laahu mooy sama xalifa seetal mu muslim wax ne atayer sallahu al ard balaahu doon laahu mooy nun laahu nag ni mu doonee nag moom mooy dooninu kumpa loolu tax mu nekk dooninu masiyatu kumpa la laahu ni mu doonee moom moo nekk dooninu kumpa yow nag dooninu kumpa boo dikkee naa man la de ñu naa dee dimbale yow ndax la yow da ngaa war a wax ne man maay laahu ko waaye dafa wax ne laahu mooy xale sama xalifa dama ko wax noonu soo dikkoon ne maay laahu ñu seet nag ndax yow yaay laaxum lépp waaye bàyyi waxul ne moom kenn ko waxul ne ma si wax na kenn wallaahu xalifati su ko defee Ali Cissé nag moo may ut njaboot bi ak jàkk loolu moom leer na cërëb Ali Cissé kenn ko xaccoog moom laahu nag cërëm bi moom biñ ni ko xooyi moom itam moo doon nag al abdu bàyyi ko bind ci wasi bi de boo di ban maa bëgg nag wasi bi daañu ko bind danaa ko jàng ñu jàng ko ni ko bàyyi bindee noonu la wallaahu xalifati wa in mut da nga amul ko fi ilallah falaahu xalifati doo ko wax doo ko yën na kon nag laahu yarisullahu al arda wa man alayha waxoo moom laahu nag xëyru waarisina moo gën ci waarisina yi moo tax dëgg-dëgg yàlla kii moo koy doon moo mën a doon xaqiqa bi wan na taxaqaqu dañ dëggu ana laaha ne laaha ba nekkoon fii ma mada ca la yoon huwa moom allahu mooy laahu fii ma ci li nga xam ne sa yaati mi ngi ñëw si laahu rek a fi nekk ci laahu amul benn laahu wa axtimu danaa motle arisalatu lettre bi bi ma li nga xam ne lil qutbi ñel na qutbu minal awalimi ci ay aalam moom lay tëjee lettre bi qutbu lim am ci ay aalam wax nañ léegi yow mii ci jaayir maan xam nga fukki aalam ak ñaar yow nit mii fukki aalam yooyu boo leen tëjee xaalam bi nga xam ne mooy xaalam xaq ya doo ko ubbeeku ci yow léegi lañ ko jàng léegi yow nit mii waxuma na xut moom
aal lil qutbi min xawaalimi fa ina lil qutbi ñeel na qutbu sittata asra fukk ak juróom benn fukk aalaman ci aalam am na fukk ak juróom benn ci aalam seetal moom moo nekk de kenn waaw te kenn ki xam nga ne yow sa juróomi yëg-yëgi biti yi ak sa juróomi biir yi bu ñu leen boole benn lañ waaw du benn madul rek la moo xam yëg-yëgi biti juróom ak yëg-yëgi bul juróom waaw de benn madul léegi nag moo am xaqaaye ku ñett ak marati bu ñett waaw muy ñaata muy juróom-benn muy fukk ak juróom-benn yii nag xut bu ci lay daw te xut bu yooyu muy daw ñun soxlawuñ ko waaw ndaxte bu ñu fi nekkee dafa ñu tardé billaahi dama la wax ñun xut li may daw nii aalama yii daf ñuy tardé rek dëgg la ah te ku xam na li ma wax man ku xamul nag xamul li ma wax li waaw ndaxte xut daan it lii loolu mooy liggéey ay liggéeykaay loo xamante ni yu ñuy waajalee gars yi pour ñu mën a dem rek la kon ay waajtaayee kaay am na ca fukk ak juróom benn billaahi dama la wax ko xamante ni dëgg la aalam yoo xam ne ihaat daf koo feet nag dafa ihaatay fukki aalam yi juróom benn dafay ihaata mooy lan mel na madun nam taxawee da jëmi madun am da nga maam suru rohu xel xol nite mu am yëg-yëgi juróom nopp bët bakkan gémmiñ loxo muy juróom mu nekk kii ca la amee nag dem nag daje li nga xamante ni mu daje nag mooy dund muy xelmu muy qudratu muy iraadatu muy qudratu ak ba mu jeex la nga nekkee nag kon xalaqa samaawaat la sama stawa kon nag lii laa la bëgg a wax si kon nag daf ko def ihaatiyan dégg nga mu ne adduniya wal aaxiratu ndax wax ju rafet ju rëy soo jëloon aalamu dunya wal aaxiratu ak aalamul aaxira waahidun benn la min tilkal awaalimi aalam yooyu fukki aalam ak juróom benn ya boo boolee un ak deux benn aalam la ñoom aalamu dunya ak aalamul aaxira ndaxte yow aalamu dunya fu fay daw du yaram fay daw aalamul aaxira ku fay daw du roo fay daw léegi nag roog yaram kan moo leen boolante ni mooy nit kon kay yow mu tuuti mi nag yaa am loolu waxuma la qurbaan yëpp ñun li ñuy wax lu ñuy gis la mënuñ koo weddi ku ko bëgg weddi ñu wan la ko soo bëggee ñëwal soo bëgg demal asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu daa loolu ba man yaatu yow ma saa ankara kon nag addunya wal aaxiratu waahidun min tilka awali fa yaalamu dana xam man koo xam ne haasa lii dégg nga min haasa fa yaalamu xam min haasa min haasa xamee nañ ci lii ana masaata ahli dunya lil qutbi buñ jëlee yaatuhaayu ana masaata ahli dunya naka yaatuhaayu waa dunya lil qutbi ñeel qutbu fil umuuri ci mbir yaa adduniya wéeti yaatuhaay bi nga xam ne mooy yaatuhaay waa addina qutboo ko moom ci seen mbiru addina laa tusaatihu duñ ko yëngal man koo xam loxo ñel na ko adnaa nasibin la gën a tuuti ci cër minal iman bi ndax damay waxaat li wax ji dafa ma dégg damaa bëgg nga xam ne gannaaw àddina ak àllaaxira yëpp benn aalam la ci aalam yi benn aalam la ci aalam yi qutbu dunya ak àddina ak aaxira benn aalam ci aalami qutbu fa yaxlaw min haasa dégg nga anna min haasa xam nañ ci lii anna masaaxata ahli dunya naka yaatuhaayu ahli dunya
lul xutbi fi umuri duniyati ma maanaa li nga xam ne mooy mbiru waa àddina ci nga xam ne xutboo ko moom ci mbiru àddina laa tusasoo man la koo àddinaa na tiban maanaam munta yëngal ku xam ne la gën a tuuti ci iman mi ci yow rëyaayu xutbaa yi te ko rëyaayu mbaag lam am noonu yow loolu yëngalu la yow rëyaayu boobu lu ma am nga xam ne li fi nga gis yëpp ci duniyaa li ñuy yëngatu yëpp ak waa uxraak li ñuy yëngatu ko yëpp benn cër la ci cëru xutbaan yi yow mi xam iman lii xutbaan yi yore yëngalu la moo tax ñun la ca wàlla xutbaan yi moom lañ gën a soxla ci xutbaan yi lakkalee kaay la sonal nga nit ñi sonn nga sonal nit ñi xutbaan yi pays sonn la pays sonal la ndaxte kenn ko def xutbaan yi waaye xutbu xam nga xutbu suñ ko lu ma ko bëggoon la maanaam su ma ko bëggoon leer xutbu laa bëgg a xam xutbu ku ko doon xaj de xutbu la waaw xaj ci xutbaan yi muus nag ku ci wax xut waaye yow ban xutbu ci xutbaan yi rek xutbaan yi xaj la wala xutbaan yi waaye xamal nit ñi suñ duggoon fii daal rek xamal lu ma bëggoon ñu déchargé nit ñi ñu déchargé leen ci li ñuy tiitaroo ñu xam ne loolu du tiitar kon nag loolu la tusa asiwu du yëngal dégg nga man la ko adnaa nasiibin ku xam ne am na gën a ci wàll ci iman ci ngëm loolu yëngalu la xutbaan yi lam yore ku am ngëm nga gën a tuuti laax ci ñun laax de ci ñun waxuma ngëm ak jële waaye ku am ngëm su tuuti jële ko jël loola yëngalu la wa isaakaan bu nekkee al xutbu kama xul naa naka ñu waxee bu dee xutbu moom yu rëy yooyu bu dee xutbu moom ngande yooyu fama sannukum lan mooy seen jottoor bil xalifati ci xalifa ba bu dee xutbu moom loolu ak riyaayam waaw loo wax nag ki nga xamante ni moom moo ko fellal ci nguuram sa nguuram nga la ca mos la ci jël toppet na ko am dama liggéeyal mu fama sannukum bil xalifati ban xalifa aljaamii bi nga xam mooy xalifatul jaamii lan mooy xalifatu jaamii mooy xalifa ba xam ne mooy xalifa xulafaaw yi moo tax Baay Ñas ba muy wax mu ne ko wacali xalifatal xilaafati def may xalifatul xilaafati xam nga lu tax moom xalifa la waaye buñ dikkee nag ba nga xam ne moom li mooy liggéey lu mënuñ koo liggéey moom nga ko mën liggéey nag mu ne karam fal di folli yónnitul jëmam jëfi taw mu ne kantong borom a cëgën gëm leen seeni baraam xam nga kantong ba ne xamuñ ko kantong mooy chef de canton njëkk yooyu ci jamono buye xam nga léegi canton ak arrondissement ak sous-préfet canton ci jamono yu tubaab yi la bañ fa bàyyi ko ñu indi arrondissement ci jamono yi bañ amee indépendance des bañ demee ñu dindi dégg nga loolu ñu def ko léegi nag sous-préfet ak préfecture commandant moom lañ amoon fa rek boo léegi rek ñu di ko préfet kon nag lii tey nguur gi dafay changé boo xamoon nag tey nag nguur gi nag dafa changé nga di ko waaw man de chef de canton lay laaj chef de canton ni ñu tey xamul chef de canton ak loolu yàgg na chef de canton boo demee ngan canton ngan nag canton ngan nañu ko doon bu njëkkoon de waaye boo nekk ci xam canton tey man nag canton borom ci gën na fii di baraam loolu boo jamono ba ko Ibou Diouf di wéy boobu def rek booy canton moo amoon kon nag lii gannaaw commencé na ko mbir xalifati aljaami min dégg nga min haysu xaqaiqi asmaa yi moom moo groupé lépp luy xaqaiqul asmaa yi wa sifaat yi ak lépp loo xam ne xaqaiqu sifaat yi moom moo leen groupé walaysa lillaahi ñeelu laahu muraadun benn na mel fi la awaalim ci aalami alxoliyati moo xam yi féete kaw la wa sufliyati ak lépp ak lu féete suuf laahu amul soxla ci kenn ci aalamul xoliy suuf li siwaahu lu mooy xalifa bi waaye kon nag yow gannaaw kenn ki la yow xutbu sax xutbu laa xamul soxla ci moom xutbu laa wax billaahi wax na dëgg
dëgg la xam nga xut bu ko soxla mooy jaamu laahu bi le moo ne ko xut bu kaay ma xarale ci lii nga dem liggéeyal moom dëgg la jaam la kon nag xam nga loolu lu baaxoon fii mooy nga dekk jaam kon sab sàmm waay ñes moo de saam waaw yow koo fa sàmm duñ ko saam kon wuy si leen te nekk jaam ci say bàyyi nii sañ ci saam waaye nañ wuy si nekk jaam lañ wax waaye wuy si ne man may xalifa bàyyi maa ko doon may xutbaan yooyu yéen da ngay tàdd sa bopp te doo am dara te kenn du la gëm te ku la gëm it gëm ci fen rek dëgg la bu yàqulee ku la topp yàqule ne iblis ña topp iblis nañ yàquloo ku la topp ngay yàqule nga dana yàqule da nga yàqule maa ko wax de mi ngi nii waaw laaw xamul soxla ci yow kuy laaw xamul soxla ci yow ndax rek mën nga taxaw dëgg la yow da ngaa waroon xam fa ngay jëlee say ration nga dem foofa yow laaw doo ko jot kon yàlla amul walay fillahi muraadun fil awalimi al alwiyyati wasu déeti si waaw lan mooy alamu awli yi diw lan mooy alamu suuf yi mooy diw amul fa soxla kenn kum soxla tey kii rek waa xalifa bi def ko waxu nag kenn moo tax alamu awli yi mooy habdu sifati alamu subli mooy habdu ismi ñoom ñaar nag tey wax da ñoom alam bi nga xam ne mooy alam bi nga xam ne mooy xilaaf mooy saatu mooy habdu saatu bi la waxat waaye kon nag boo xamoon nag fi yëf yi toll da ngay waxee fa yëf yi toll waaye li ngay xamal ne kon nag gars yi xamul yàlla mooy fi ñuy waxee dafa yàlla toll te yàlla romb na foofu bu yàgg xutbaan yi xutbaan yi du xaalamu awli du xaalamu suuf yi ñoom du ca benn waaw xam nga damaa bëgg li tax may wax lii misri ya ko de gaa yi li ngeen dégg wax ne oustaz ngay wax ko misri ma ko ci passe 13 11 12 ak 13 seen toll tey bi tey bi ku ko bëgg a xam na ko dem ci lettre misri bi donc ko fi gis dëgg la kon nag loolu ak aljaami min haysu haqaa'iqul asmaa'i wa sifaati wa laysa lay muraadun fil awaalimi al alawiyya sifati kon nag si waxu fa atasimu kon ngoyaarlu leen fa atasimu jàpp leen yéen ñi xooyu bi laaw ci laaw xam nga tax mu ne jàpp leen ci laaw mooy bu moom gi dëgg la buñ ne jàpp leen ci laaw man laa jàpp waaye bu jàpp kan mooy buum gi tey rek moo tax faman raama mi ni fal yu mata bi hab lii ku bëgg a jot ci man Ibrahima nii dama jàpp ci buum ak laaw wa ilaa fa yaba laaw soo ko defee laaw day lank de dëgg la kon nag loolu la misri la la confirmer fa attention bi laay dëgg la wala taqrannakum nga la boor leen ngeen gars yi at-taqayyuraatu changement yi dëgg la ak cinéma yi nga xam ne taqazubaat cinéma yi yi nga cinéma yi ñun ñoo sa toll tey dëgg la film kaboy bi film inde bi film dégg nga maam tey ñu dem ci bukki wiir jaari ndaar wiir xanaa xam ne ci pays wiir la ñu nekk fi mu ne waaw pays wiir xam nga ni ñaa ngi benn da wiir da wuti ndaare waaye wiir da fa ñoom ñoo fiyee wiir su ma leen fiyee su ma di ko ñu xamal ne wiir ñu mën a fiyee wiir fañ koy seet dañ fa wiir dara dégg nga kon nag nañ bàyyi changement wu comme cinéma yooyu kon nag bàyyi leen nax yi leen cinéma borom cinéma yi nga xamante ni seetal tey film damay xoolal film yi caaxaan yi nga xam ne tey film yi ni bëri ci suñu télévision yi xam ne film yi nga xamante ni film yi ñu def ci indi yi kii moo gën a bëri tey film yi daw ci ñu xam ne dëgg la tey nag ñëpp Sénégal yëpp di ci film dëgg la ngal la waay wala taqranakum taqayyuraatu cinéma iyati waaw bàyyi leen ko laa tastaqiru alati yaa xamante ni laa tastaqiru sax ala xaalin ci benn àll min al ahwaal yi ndaxte film bañ seral wiiri njëkk ko dinañu wiiri boo jeex na léegi ñu ma laajal xale yi fan ñu ne wiiri ma ne wiiri xanaa wiiri ñu ne ma wiiri jeex na ma ne kon wiiri buy jeex baaxut di kon nag bàyyi ñu seen loo li misri kon mu ngi nii film boo xamante ni wiiri boo xam day toog ba mu jeex waaw bu jeexee nag yow ma jëlu sa àddina bi yëpp samp ko ci wiiri bu ba jotee doo julli ji doo déglu di xoole rek doo widd mi ngi ne moo ko xonde allati la tastaqiru ala xaalin min al ahwali fa innaha mbir mi la tusawisu ngal la bum jaaxal bum burwi illa ala do fil iman bi maanaa wiiri boo nga xamante ni mooy film yooyu du def lu mooy burwi si iman bi te suwis mooy burwi
bruit mooy lan xam nga léegi nit ñi seen iman dafa taxawul. waaw ngëm ya nga nekkoon ci dara am ca pas-pas. waaw xam lu ko dikk rek yàq sa pas-pas. waaw loolu mooy taswis. dëgg la. mu ne kon nag fa innaha laa tusawisu illa ala dofil iman munta bruit lu mooy ñi nga xam ne seen iman dafa am faiblesse. waaw borom iman yi am faiblesse yi. ñoom na bu mën a bruit. waaw waaye ñun suñ dërs bii. kenn mënuñoo bruit. dëgg la boo dikkee ñu ne wiiri wiiri bi du baaxul de. baaxul de ni nga ko suyee baaxul de. dëgg la ni nga ko suyee baaxul de. xam nga léegi. man na suñ fekkoon ci ni dañ ñoo amoon temps. man nañoo wax film bu nekk gàkk ba ca nekk. dëgg la. ndaxte film Sénégal yi bu ci baax xamu ko. dëgg la ndax film nobaatee doom ji yeb baay jaat dégg nga maam faro ji kër jaat. dëgg la waxuñ ci iman boo xam ne luy baax dara. waaw ëllëg. waaw ndax gis nga ko ci film yi ko gis na ma ko wax. déedéet man de gisuma ko. waaw bañ dara def film ba tey nag. des fois ñu tooñ sëriñ daal. fekkat nag te nag. waaw dañoo am dafa am liggéey bu ñu liggéey la de. boo xam ne kenn waru ko. dëgg la ndaxte ñoom ñuy def nañu. fi mu ne tax na xam nga amoon na benn marimar lañ moo fi ma soon jëkk de. waaw marimar xool xam ne jamono boobu bu jotee heure ba dafay riiru ño maaw milliardaire la li nga xam ne soxla ñu ko doon doxal ay milliardaire lañ te kat boo demee ci réewu arab yi dañ ko traduire arabe boo demee ci réewu anglais ñu traduire ko anglais boo dikkee fii ñu traduire ko français léegi nag mooy daaw marimar kenn amatu jàmm léegi ñoom wiiri jeexaat na léegi tey benn wiiri gën waaye benn wax laa fa innaha man de mosuma taw di ko seetaan. dëgg la fa innaha laa tasawisu ila ala dofil iman waa dégg nga wal alaasiru. waaw ak ñi nga xamante ni moo ñu ñàkk fayda alaasiru boo ko déggee. allazina nga xamante ni mala ak fees na. qulubuhum seen xol. min raja yi yaakaar te xëy na ku laaw xanaa ñun dong rek. ñi nga xam ne dañoo ñàkk fayda seen xol ñu feesaluñ ko lu mooy. ñàkk yaakaar. ndax allazina malaat qulubuhum min raja yi fi xëy na yaakaar ku yàlla moom lañ duy seen xol yi ku yàlla. waaw moo tax ñu nga firi nii. man politique gu jamono bu bon bii. du politique gu France. du politique gu Sénégal. benn politicien bu ma doy amul. dëgg la xam nga lu tax. dañuy suyee boo xam ne tubaab yi leen ko suyeloo. dëgg la ñuy xëccoo pétrole ba essence ba gaz ba dugg na fii génn na fii xamuma ca dara. dëgg la ñoom ña ko xam nañ ko jiwoo bu pétrole gërëm bu génne du ma ci man du ma tere xëy du ma tere compte. man dinaa fi nekk dafa coowaloo. nañ dem. dëgg la waaye ñun nag gis nga yooyu li ñu dugal fi ne gis nga fi ne. ba yàqu suñu réew. politique lañ ne kon fa xay élection bi ñëw ci la Sénégal ay tàkkee dugg na fii génn na fii gis nga pétrole bii ndew du dara. du nekk dara la ñuy wax ay fen la. dara du ci dëkk. maa la ko man oustaz Guèye maa la ko fii. bu la neexee li nga ko mu wër ma nga ñëw bis ëllëg. mu leer nañ xam nga lu tax ay tubaab yoo xamante ni tey ñoo bëggoon bokk ci pétrole ñu xañ leen société ba fuñ jaar taxal ko ba léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoo kii fekk loolu dara amu ca. dëgg la yow lu ñuy jaayante ma yow sama diggante yow jàmbur mën naa xam fu mu jaar ak kii. dëgg la ba gën ma ko gën a xam. dëgg la waaye nag déedéet fi mu ne am nañu jaar ci kaw a kaw ñi nga xam ne ñoo ko yore ñu ne daa ci xëpp suuf moo xew ci Saoudi moo xew ci Iran moo xew ca Nigéria moo xew ci fenn fu nekk munuñ ca dara gannaaw tubaab bi xamuñ pétrole fu pétrole feeñee daañ fexe di nga am kii pour ñoom ñu taxoo naan nag ndem waaye yellantoon ni ñu xam xel moo xam tey suñ dikkoon fii ñu génne ci film wiiri yii ak film yi nga xam ne cinéma yee ñoo daal noppalu ne waaw léegi bàyyi leen yoolu na génn nañ suñu pétrole Sénégal la waaw ñu kii ko waaye coowoo génnoo du ma ci dugg tey du ma ci génn kenn man ndax man ki nga xam ne moo ko jiitee ka nga xam ne moo ci topp bu ñu ko jaayee ak gouvernement bi ñëw ndaxte pétrole génn gouvernement moomu ko ba gouvernement yi dikk ñi fukki gouvernement yi dikk sa kanam yaa xam ne fekk doo fekk doo ca mos dama liggéey waaw moom laa gisee de dëgg la kon nag lii moo fi nit dafa fay borom xol yi ñàkk fay dom ñi nga xamante ni alladina malaat qulubuhum min rajaa'i fekk lay wal xawfi am ñuy ragal suñu xëy yi ku laaw ragal ku laaw ragal ku laaw yaakaar ku lu yàlla ragal ku lu yàlla day tax nga dugg ci fi may cinéma dëgg la fa iyaakum maa ngi leen dama nekkaloo yéen gars yi man musulman ko waaw wa isuma iyaakum te maa ngi leen di gën a def loo attention min an yaraa gis
a saytaan fiikum ci yéen mu daxalan dugguwaay yu xëyiru boo xam dina saxa sensé bi ko moom moo ko foofu seen taxawaay la ilaha illallah la ñu ministre da waxoon dal nañu tey waaw moytu ndeku leen te maa ngi leen di gën a moytu ndeku leen bu leen may benn occasion saytaane ba mën a dugg seen biir yéen waa kër gi yéen waa faydu dëgg la fa iyaakum suma iyaakum min an yara bay gis min gu naqare fi la dëgg la min an yara bay gis seytaan fiikum ci yéen diggante mu do xalan muy duggaay di nga yuqayiru boo xam ne dina sensibilité moo ko seen taxawaay mooy ci nekku leen ko mooy li nekkee nii tey kenn ku ne mën a taayu kenn ko dem nga gëm sa man nga weddi benn man gi dàqal sa man gi ma dàq sa man gi benn man gi rek des su ko defee rek kenn duñu man waaye nag kenn ku ne mën a su ko defee nag kon nag waaye dikk na waa kay tasaaroo nga ne nag kaay ma jaar seen diggante te lii kat tubaab yi lu dikkee lii fii la jaar ba am indépendant teqale diggante sëriñ si teqale sëriñ si Sénégal ba bëgg am indépendant teqale sëriñ si bu kenn jiw ak sa morom ba fi may wax ak yow ndax sëriñ Sénégal mën nañu nekk benn déedéet tey sax doo loolu tey génn kër ak tariqa boo fi gis kër ak tariqa yi jubóowuñ seen bopp kër ak tariqa boo dem tey ñoom seen bopp xale yaag mag ñaag ay tendance ñu fa nekk demal ci ONG islamique yi fi mu ne nii boo demee fi nii demal Turquie mi nga xam ne moo kii les frères musulmans ku leen boot tey Turquie waaw léegi ñi nga xamante ni mooy salafite yi mooy wahabite yi kan moo leen gemb tey mooy Saoudia léegi nag tey nag Saoudia moom dikk nag ki nga xamante ni mooy Égypte si c'est tey dikk nga xamante ni ba Ikhwan ni gagné ñu ne ko duma ko rey ko daane ko léegi tey nag kenn kon nag kan moo joxante loxo ak Égypte ak Saoudia joxante loxo ku ko def tubaab yi ko def fi mu ne jàppee acca yow mii Qatar jàppal su ko defee ma bàyyi Iran moo leen mën yéen ñëpp su ma jógee seen diggante mu lekk leen léegi acca jaar leen fii lii la ñu naxee ci cinéma yi nga xamante ni lii rawat na bi nga xamante ni jamono ba ci jamono Trump nga xamante ni Trump ñi ñëpp Trump bàyyi gis mun a subhaana man jaala fil asmaa iba tur yi moo ñuy firi li xew ni Trump moo ñu kii Trump ñëpp Trump yi gën a Trump di nii mi ngi nii ngal la waaye ñun day xët bàyyi ñes su fekkoon ne ñun suñ gars yi waajaloon nañ yii yëpp xamal nañu plan bi ñuy jaar politique plan baa ngi nii maa ngi ñaan mboolem ñiy tontu ay ñiy saaga kër baay yooyu buñ leen saagaati buñ leen tontooti nañ leen indil xam-xam ak jikko joo xamante ni moo leen daane moom la bàyyi defoon ak Sëñ Ali de ñoo la bàyyi Sëñ Ali defoon de kon nag nañ leen bàyyi wala boo koy tontu nga tontu ci xalil ko waaye nag man saaga ka daal bu ma ko tontu xam nga ñoo doon wax ñoo doon bind mu njëkkoon dañoo bindoon ñu bind tontu leen waaye koo xam dafa nekk ci la ci rajo yi du ma la wax ak man ko bàyyi naa la dema rek am na sa xol moo tàng rek ndax lan benn waaye boo xamante ni moom ngay topp ku tax xolam tàng mu toll la nga xam ne mooy ci xolam ngay wax kon nag ngan la waay gars yi bu leen kenn dugg ba yàq seen taxawaay aasana yàlla na musal ala yàlla min balaahi ay nattoom laa ilaha illallah dégg nga wa bayna qadaihi diggante ak leen doon wa samaati di aada yi ak ndokk ay noonam waa subhana da allahu yàlla wa ni ma baax ne alwakil wala xawla amul benn pexe wala quwwata amul benn kattan illaa billaahi lu mooy laahu alxali moo fi te kaw ñëpp alxaki da nga alasi mooy aji màgg ji wasalaamu aleykum mada awalan wa axiran wa rahmatullahi wa barakatuh Mahamad Misri 1373 ci la bindoon lii yàlla jox ñu dégg ak topp ah